yàgg nañu wax lu ñaaw avant boobu njëkkee nañ ko ci famille président njëkkee nañ ko ci première dame wax nañ lu ñaaw am na sax ñu demoon ba naan première dame nañ ko yóbbu CREI. est-ce que première dame porté na leen plainte est-ce que président de la république porté na leen plainte barki Dembo Ndiaye Aliou Sall lu nekk wax nañ ko Aliou Sall nii Aliou Sall na le Aliou Sall est-ce que porté na leen plainte porté wu leen plainte bien vrai que ñëpp xam nañu bien vrai que aussi Franck Timis porté na leen plainte mais ñëpp xam nañ ne Aliou Sall su leen porté woon plainte dinañu tëdd ci kaso gi. leen wax ñu ngi wax ñun fii COJER que ñun lu mu wax d'accord nañ ci ànd nañ ci assumer nañu lu mu wax et à 100%. Si nous portons plainte, nous portons plainte les 1 million de jeunes qui sont membres de la COJER et qui sont dans le Sénégal. Parce que nous savons que le Sénégal, je dis, nous sommes beaucoup présents dans le COJER. Donc, Bali Gakou, si il porte plainte, il n'a qu'à porter plainte l'ensemble des jeunes de la COJER. C'est vrai que nous avons beaucoup APR, nous sommes des militants au président. Ouais, avant nous sommes APR, avant nous sommes des militants au président de la République, les Sénégalais. Et ce qui est au Sénégal, nous sommes dañ koy saytu dañ koy xool taxal nañu nguur gi ne nguur gi dafa nasaxal 600 milliards maanaam dafa perteloo Sénégal 600 milliards ci mbir moo xam ne tey am nañu ay éléments d'information yu wane ne yëpp ay kàcc la ay wax loo xam ne amul fenn. da yóbbu tribunal dinañ ko porter plainte pour mu expliquer ñu suñu 600 milliards yooyu mu wax ne nguur gi moo ko perteloo Sénégal fan la ko teg mu apporter les preuves de ces allégations. loolu daal la ñu amoon en résumé li nga xam ne moom la ñu bëggoon wax di feddaliwaat suñu soutien sur le camarade Ndiaw Fall di assuré waat que li mu wax moom moo ko waxoon démb waaye tey ñun ñëpp wax nañ ko waxati nañ ko Malick Gakou naa kaa justifié et puis lu ñu siy yokk mooy ñoom barki démb dañu ne président na wone contrat yi nga xam ne moom la signé ak yeneen dëkk yi nga xam ne pour wàllu ak yeneen homme d'affaires yi nga xam ne ci wàllu pétrole mais ñun lu ñuy réclamer mooy Malick Gakou nee na dafa bëgg nekk président de la République am na ay xarit yoo xam ne ñu ngi am lu ñu leen di laam-laamee mais il n'a qu'à nous publier le nom et le profil de l'ensemble de ces amis polonais ñun loolu la ñu réclamer loolu la ñu wax il n'a qu'à nous le publier comme ni ko président defee ci contrat yi nañu publier nañu kii moo nekk suma xarit kii moo fiy ñëw ci heure bii kii moo fiy ñëw ci vacance bii ñun ak moom fii ak fii ak fii la ñuy dem contrat yi nga xam ne moom tamit nee na consultant la nee na dafay jaay phosphate dafay jaay engrais nañu publier l'ensemble des contrats yi nga xam ne am na ko ba milliards yi nga xam ne moom la ne moom la am ñu mun ko justifier moom réclame nañ ko ak jaar-jaaram donc ñun loolu lañ koy wax su ko deful nag te xam nañ ñu ko def dañuy xam ne quand même lépp lu ñuy wax tamit kon on l'assume et on le dit encore de manière beaucoup plus forte COJER moom moo wax li Ndiaw Fall wax assumer nañ ko démb la ko waxoon tey itam waxaat nañ ko donc loolu moo nekkoon lu ñuy wax ñu ngi ku nekk di gërëm ku nekk. Donc concernant la première question sur la marche de l'opposition, je vais à l'entente de mon propos dire que nous sommes des républicains. Certes, il y a eu un département, c'est-à-dire le département de Dakar, qui avait déposé même une marche, une demande d'autorisation de marche à la même heure et même itinéraire. Mais j'avoue que nous sommes même pour l'autorisation de la marche. Et je pense que le président de la République, comme vous le connaissez, c'est un démocrate. C'est quelqu'un qui, en tout cas, marche pour la démocratie. Et c'est la raison pour laquelle nous, tout ce que nous demandons, est qu'elle soit une marche encadrée, une marche qui ne va pas entraver la liberté de nos citoyens. Et dire qu'au moment où cette opposition va marcher, la jeunesse républicaine sera à Guédiawaye, dans la banlieue, avec les départements de Guédiawaye et les départements de Rufisque, autour d'un grand rassemblement, un meeting qui va regrouper tous les responsables de la banlieue, les départements de Pikine et Guédiawaye, pour montrer à l'opposition qu'elle marche, mais l'APR est dans le concret, et l'APR aujourd'hui a un poids politique qu'aucun parti n'a ici au Sénégal. C'est très simple. Nous sommes dans un jeu politique. Si le président Macky Sall portait plainte à chaque fois qu'il est accusé ou qu'une personnalité politique pose des propos qui ne sont pas du tout normaux à son endroit, je pense que tous les leaders de l'opposition seraient à Rebeuss. Donc, ce n'est pas parce que le président est très tolérant que chaque chef de parti se permet de raconter des histoires
de dire des contre-vérités, tantôt sur le président, tantôt sur la première dame, tantôt sur son épouse. Je pense, comme il a été très bien indiqué dans le texte préliminaire, il serait important que l'opposition, quand même, cherche à comprendre ce que le président Macky Sall est en train de faire pour les Sénégalais, pour les Sénégalaises aussi, mais pour le simple citoyen qui est à Fongolemi et qui a vu aujourd'hui une piste rurale chez lui, qui a vu un poste de santé construit, qui a vu de l'électricité, qui a vu des bourses de sécurité familiale, entre autres. Se verser dans des injures. Le président Macky Sall et son entourage ne se sont jamais permis d'injurier. Étant dans l'opposition, on n'a jamais incarné le débat instructif, le débat d'idées. D'ailleurs, le Sénégal lambda, nos mamans, tout le monde, en parlant du président Macky Sall, ils disent que c'est ça que nous avons incarné, c'est ça la réalité. Mais depuis 2012, il y a le bug, depuis 2012, on ne cesse de nous injurier, on nous taxe d'homosexuels, on nous taxe de n'importe quoi, alors que nous sommes en train de changer vigoureusement le Sénégal. Mais actuellement, nous avons conçu le PSE. Mais où est la contribution de l'opposition? Où est la contribution de l'opposition dans le civisme? Où est la contribution de l'opposition dans ce que nous développons? Mais actuellement, on les a battus à quatre coutures pour le développement du Sénégal. Le Sénégal est en train inéluctablement d'être développé. Ils ont perdu ce combat, maintenant ils se versent dans des injures. Mais on ne va pas se laisser faire. Nous avons un responsable, nous avons un président digne de son nom qui a une dimension planétaire, respectée de tous, acceptée de tous, démocratique. Nous sommes fiers de lui et nous ne laisserons pas des incapables qui ont eu à gérer récemment, mais qui n'ont absolument rien fait de bon. On ne va pas laisser ces gens tenir l'image du Sénégal. Il faut que la vérité, quand même, il faut que les populations soient édifiées par rapport à ça. En tout cas, nous, au niveau de l'APR, nous sommes des républicains, nous l'avons montré alors que nous étions dans l'opposition. On n'avait pas le temps de se réunir, d'être dans des coalitions, Wattu Sénégal ou n'importe quoi. Le président Macky Sall était à n'importe quel moment au niveau des contrées pour recueillir les doléances, les problèmes des Sénégalais que nous avons regroupés, conçus à un grand plan dénommé le plan Sénégal émergent que nous sommes en train de réaliser. Nous sommes dans ça. Nous appelons l'opposition de façon nette, vigoureuse, de nous apporter leur proposition pour qu'on puisse développer le Sénégal. Ils n'ont pas d'idée. Et depuis 2012, ils se versent dans les injures. Donc actuellement, nous ne sommes pas dans ça. Les Olofia de wax, je termine par là. Wax du bon, de cool, faut nous dire, faut nous dire là. Amuñu benn problème que ñu autoriser marche bi nga xam ne mooy marche opposition. Le président Macky Sall est un démocrate te lépp loo xamante ne day reculer wala day delloo ginnaaw démocratie sénégalaise moom nekkul ci loolu. ñun kay lu ñuy ñaan mooy marche buy am tamit na doon une marche encadrée te amul benn structure boo xam ne ci parti bi taxaw na pour jàmmaarloo ak ñooñu ñun amuñu jot boobu parce que au même moment bu ñuy marche bu dee dinañ marche ñun ñu ngi Guédiawaye ak Pikine ci activité boo xamante ne avec le maire Aliou Sall et toute la banlieue plutôt ñoom ñoo ci nekk pour wan le président Macky Sall son soutien. moom la ñu gis un chef de parti di porter plainte xale bu ndaw te li kiy wax moom wax na ko ci ay jamono wax na lu ko ëpp référendum bi amul lu ñu yekkul ci mbirum homosexualité ñaan nañu yàlla jéggal sax ñuy toog di wax yooyu mais je pense que li nga xam ne boo ko waxee nit buñ la ko waxee du la neex waroo ko wax nit donc bu ko waxee ci nit kooku ndawam jóg delloo la ko warta la poser problème ba mu jaral la ngay porter plainte ba tax na COJER national dañu jàpp ne que ndaw ñëpp ci 45 départements yi fu ñu mënti nekk ak ñi nga xam ñu ngi diaspora bi ñun ñëpp ay Ndew Fall lañu. Monsieur Ndew Fall, vous avez le soutien de la COJER nationale et vous avez le soutien du parti. APR ku ragal dëkku fi suñu leader liggéey la xam ñun ñëpp nañu ànd jàppale ko ci projet bii nga xam ne moom la am parce que comme ni ñu koy waxee rek
ñun benn chef la ñu am muy Macky Sall benn parti la ñu am muy Alliance pour la République benn vision la ñu am muy li nga xam ne moom mooy le plan Sénégal émergent bàyyi waaj a taaja booñu nag nañ leen bàyyi rek ñu taaja booñ loolu kenn mënu leen ko tere jërë ngeen jëf